أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلام على رسول الله ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu mboolem suñ kàddu bi yegg ak mboolem ñi ñuy seetaan ci seen télévision YouTube Haqiqa TV di leen jégglu bu baax a baax ci tardement yi faral di am bu suñ coobare waaye di dellu seek yéen ci seen jotaay rek bi nga xam ne moom lañuy tërale jotaayu pas-pas di li nga xam ne mooy laltaay nga xam ne moom lañu war a njëkke di lu jëm ci li ñu war a gëm ci diine lislaam ñu doon ci jàngat nag téereb sëriñ bi ñuy tuddee maanaam Faydul Ghaniyil Mughni bii nii fii nazmi ma ani suluki yughni muy jàngale tawxid di ci jàngale ay masaayil yu am solo rawatina ponk yi nga xam ne mooy ponk yi lislaam ñu tàbbi woon ci suñ bind bi passé di bindu juróom-benneel ci bunt bi aju ci lépp lu ñuy gëm rekk tàmbalee ko ci gëm yàlla ak ay melokaani yàlla suñ borom ak ay turam ci lañ toll woon ba léegi nag sëriñ bi ngi wax ne ci fi ñu toll ni al awwalu nit ki danga war a wax ci sa làmmiñ ne gëm nga yàlla ba noppi fas ko ci sa xol bokk na ca la ngay fas nga gëm ne yàlla kat mooy ka jiitu moom suñ boroom waaw al awwalu yàlla mooy ka jiitu min ghayri ibtidaa ci lu dul mu am fu muy tàmbalee loolu jullit bi da ko war a gëm ne yàlla kat mooy ka jiitu moo jiitu lépp waaye nag jiitoom googu wuute na ak jiitoo gën ñu xamoon moo jiitu la goo xam ne tàmbalewut fenn ndax bu tàmbale woon fenn dana mel ni kon yàlla dafa sosu te yàlla sosuwut waaw lu sosu mooy am tàmbale waay waaye yàlla sosut moo sos lépp sosuwut al aaxiru yàlla mooy kuy mujj mooy mujj ci lépp walantihaa walantihaa kon foofu lay dellu ci al aaxiru maanaam yàlla mooy mujj lépp waaye yàlla suñu borom moom yi amut ak fu muy yam ndax kat kullu shay'in haalikun illaa wajhu maam mboolem looy gis ci àddina mboolem lu yëkkateku rek dana nërmeelu ba yàlla suñu borom tiim leen ñoom ñépp nga xam ne lépp day jeex yàlla des fi waaw balaa muy dekkal ñépp ni mu jiitoo woon te am fu mu tàmbalee dana mujje noonu te mujjam boobu du yam fenn waaw sëriñ bi tëj ji bayit bi ne wa mukrimun aji teralaate la moom suñu borom lisihtidaa ñeel képp koo xam ne jub na gëm loolee fas ko xam ko nangu ko kon daal sëriñ bee ngi tënk ci bayit boobu ne yàlla suñu borom daa bokk ci li ñu war a gëm ne moom suñu borom mooy ki jiitu waaw moo jiitu te amut ab tàmbaliwaay ndax bu ko amoon doon lu sosu te yàlla sosuwut te bu doonoon lu sosu am ku ko sos ka ko sos kookee kon day bëgg a doon yàlla te kon yàlla mi am yàllam day ak yàllam day dal di far day dal di wéradi kon loolu tax yàlla mooy ki jiitu te tàmbalewut fenn yaakaar naa lay yooyu ku yéer téere Mawaahibul Quddus bi sëñ bi bindoon ci lay yi ci ilmul kalaam dana ci gën a géeju bu baax a baax kon yàlla moom yi mooy kiy mujj itam te amut fenn fu mu yem nag waaw ndax bu amoon fu mu yem day dal di jeex te bu jeexee bu boobaa yàlla dootut am te yàlla ak amam du lu jeex kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon al awwalul aaxiru min ghayri ibtidaa wala intihaa waaw kon loolu moom sëriñ bi di junj foofee ñaari melokaani yàlla yooyu wala ñaari turam yooyu di ak jiitu
maanaam aji jiitu ji moom la, aji mujj ji moom la. waaw waaw itam xam naa dina ko indi sax waaye mu ngi fiy junjaale ñaari melokaan. mooy melokaanu maanaam xidam alxidam waaw wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaain waaw mujj ga muy mujj mooy ak des ga, mooy melokaanu des ga. waaw yàlla boroomu des la. loolu boo xoolee ci tasawur shubban wala tasawur sixaar da nga ci fekk bayt boobu yi. waaw wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wazu baqaain maa lahu nihaaya. sëriñ bi ne laa yablughul waasifu wasfan qad xawaa baaqin. gis nga mu ngi koy indi foofu sax desam googee mu ne laa yablughu alwaasifu, laa yablughu lu daj alwaasifu kay jéem a melale, kay jéem a melal. kay jéem a melal yàlla du masa daj, du masa jot wasfan melo wa nga xam ne xad xawaa lamboo na ko baaqin yàlla mooy aji des. kon yàlla loo mën a melal loo mën a misaal mënoo misaal yàlla, mënoo ko wasf melal ko ba ne yàlla nii la mel. yàlla ma nga xam ne ku aji des la bu fi lépp jógee, xafiisun aji wattu la, lépp rek yàllaa koy wattu. waaw mooy wattu lépp. xad yajudu ma nga xam ne dana tabe, dana maye bil xiwaa ñeel ay kër, dana maye ay kër. xiwaa mooy ay kër yu bari, waaw mboolem dëkkuwaay yu dajale daal. waaw yàlla mi nga xam ne mooy maye ay kër. kon daal la mooy aaya boobu sëriñ bi di baaxoo tëjji rek ay mbindam. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. yàlla daal kawe na mboolem melokaan yi ñu koy jox. melokaan wu ñu wax ne noonu la yàlla mel rek yàlla kawe na loolu. day nag daa mënta ñàkk ñun ci suñum xel fa mu yem ñu am luñ fas ci suñu borom ne nii la mel, nii la melowoo melo yoo xam ne nii du ko génn. waaye yàlla kawe na lépp loo gis. laysa kamithlihi shay'un. waaw waaye melo yi yëpp itam moo koy saxalal boppam ci alxuraan, moo tax ñu koy saxalal di ci fas yooyee suñ kemtulaay kàttan ak kemtulaay suñu xam. kon suñ boroom kenn mënu koo melal wa mu yelloo, kenn mënu koo jot. xanaa kay danga yem fa nga war a mën a yem rek. waaw suñ boroom moom nga xam ne mooy aji des, mooy aji wattu nag alxabiis ci tur yàlla yi la bokk. baax albaqa albaqa ci meloom yi la bokk. wala yuxiitu zu tafakkurin aqal bi amrihi walaw dafatiran aqal. wala yuxiitu du dajale mukk zu tafakkurin boroomu xalaat, boroomum xel moo xam ne xelu na lool lu mu xelu mënu la dajale bi am yi mbirum yàlla. loo muus mënoo peeg mbirum yàlla mukk, mënoo koo peeg. walaw dafaatira naqal, doonte mboolem téere yi kaye yi ne ci àddina yépp toxal nga ko, mboolem li ñu waxoon ci yàlla nga toxal ko dajale ko, taxut nga dajale. doolem téere yi yàlla wàcce taxut nga dajale matale mbirum yàlla. wa ma utitum min al ilmi illa qalilan. yàlla nee na xam-xam li ma leen ci jox tuuti la. xam-xam boobu nag xam ni ñu liggéeyee da ci dugg. xam-xam yi mathématique, philosophie, théologie ak ay physiologie, yooyu yëpp day dugg ci biir xam-xam bii nii. ay psychologie yooyu yëpp day dugg ci biir xam-xam bii. waaw xam-xam bu ndaw bi ak xam yàlla loolu lépp da ciy dugg. wa maa utiitum minal ilmi illaa qaliilan. yàlla nee na tuuti laa leen jox ci xam-xam. moo tax doon wax yonent bi naa ko wa qul rabbi zidni ilman, del wax yow yàlla may ma dolli ma xam-xam. kon ndeke xam peeg mbirum yàlla nee na sëriñ bi nee na kenn mënu
moo tax sëriñ bi ne li am solo rek mooy suñ borom moom xam ko rawatina ci jëmmam ja moom loolu moom ku yebu rek teel caa noppalu. ñu ne ko kon sëriñ bi lan lañu war a xam lan lañu war a fu ñuy xame yàlla ak fu ñu koy gëmee yan tegtal mu ne yattaizul aqilu bismillah yattaizul aqilu yattaizu dana waaru al aqilu aji xellu ji bil ayaati ca ayaat ya kéemtaan ya ki nga xam ne day xool ci xel rek mën naa xam yàlla ci lu mu koy xamee al ayaat mooy kéemtaanam yi nga xam ne ay mbindeef la. wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha waaw ñaata ngeen di gis ci ay kéemtaan ci asamaan si ak ci suuf si di ko romb te war caa mën a waaroo. wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan waaw kon yattaizul aqilu bil ayaati ci wàllum xel ci ayat aqliya yi bil aqli ci am xelam aw bin naqli nee na mën ngaay waaroo itam ci beneen façon waarin mooy ci ñu toxale ci téere yi alquran ak xadis bi ci ñëw da nga ci gis ay ayat yu bari yoo xam ne mën nga caa waaroo bu fekkee rek da ngay yër di xool ci téere yi xay suyaat yi fu mu mën ñëwee kon ñaari kéemtaan moo am yu ñu mën a xame yàlla mooy lim bind ci nature bi ci àdduna bi ak ci suñ jëmm yi mooy al dalail al aqliya ad dalail an naqliya yi nag yi ñu mën a xame yàlla itam mooy yu ne ci téere yi alquran wala